jërë ngeen jëf mbokk yi amaan nañu mbégte bu baax a baax di leen dalal seen émission info 112 comme ni ñu leen koy defalee chaque dimanche tey jii ñu am mbégte bu baax a baax di fi dalal koo xamante ni artiste bu mag la ci niveau Guédiawaye nekk artiste compositeur nekk di yëngatu ci wàllu underground ñi xam ko bu baax muy Lyricalness tey ñu dalal ko waaye balaa ñu ko doon dalaloon nañu keneen koo xamante ni tey béyaay jàll na maanaam lépp loo xamante ni publicité la fépp ñu koy waxtaanee ci Sénégal waaye dafa mujj jënd glace muy Moustapha Ndiaye lañu dalal loon moom lañu waroon dalal fii tey jii parce que moom lañu njëkkoon a kaleel émission bi mais daa muy jënd glace ndax xam naa dafa dégg peut-être ay menaces wala dafa dégg loo xamante ni dalaatul xelam ndax bañ ne Moustapha Ndiaye la ñuy dalal rek te Malal Talla la ñuy waxtaanee gestion ji bopp bu ba tey nangootul suñ ko sax woowee nangootul jël ay kii lay indi muy wut ay genre fu mu jot a jaar comprendre nañ la nag mais mën nañu ba léegi joxaat la deuxième sens pour nga ñëw jàkkaarloo ñun leeral ñu parce que ba nga nekkee Europe gis nañ nga def ay révélation te ñun lépp loo xamante ne leerul ci askan wi dañuy bëgg mu leer ñu toog ci télé bi waxtaanee ko ba mu yaatu loolu kon monsieur Moustapha Ndiaye borom DG sunu makkaan ñi lay xaar incha allah rabbi heure boo amee jot ñu toog ñu waxtaan ci réew mi rawatina ci révélation yu am solo yi nga xamante ne jotoon nga ko def. tey nag Lyricalness rek laay jox kàddu gi sama gan moo bàyyi ko mu nuyoon teg Lyrical lan ngay nuyoo ñuy seetaan. salaamaaleykum maa ngi nuyu bépp téléspectateur bi seetaan Guédiawaye TV di la nuyu. Lyricalness la rappeur slameur bu dëkk Guédiawaye. di def style musique bu tudd Boom Bap. nekk tamit ci underground bi di nuyu waa Guédiawaye yëpp di nuyu képp kuy def hip hop képp kuy def musique dëkk biir Guédiawaye. maa ngi lay nuyu di la remercier par rapport ak invitation bi quoi. merci Lyricalness balaa nag ñuy sori dañuy dugg rek seetaan sa benn vidéo boo xamante ni def nga ko récemment ñu soog a mën a dugg ci waxtaan wan askan wi kan mooy Lyricalness Drési ñu dem seetaan vidéo bi. Caaxaan faxe EP caaxaan faxe freestyle taxawee na junj bi caaxaan faxe freestyle ñëw defar sa dund bi caaxaan faxe freestyle kéemtaan la ci xuntu bi caaxaan faxe EP la yëgal waa dund bi tepp gënju reet ku leet du gis ku kepp rib yu xureet di ko kureet tuuri duma wéeri wuri li du jabu xuri rey naa fukki guddi ci benn jukki bonu baatin la may mukki di tukki nekk ci yeneen i xaar xalima géewu fega deesi la may taa hip hop sama wopp toog waxu sama bopp hip hop my life that's my last hope évasion ju soogu France coo bari ni Hitler jóg ci jàmbat li ci jëmbat day naan lagal wuti leer du ju gonti ci tontu fontu yàgg xontu foog mu sontu réew mu neef œuvre d'art la lonku ko fëgg ci bontu teg ñi yoole foo maan yi def ko raw ci ndelu xaamaan yi teg yeneen scénario yu dul raga ju jaamaan yi ba ji atte rappeur yi nees rega dessin sain ñu si des ñëpp doon ay fokkin MC messin sain foog dem oo dama tawati wàll si pitch jëla sa wàll si symptôme haakoo shit rel ni ngi si wàll si sénégalais lambda bëggul xam tous lamba daa ko gënal benn xalima xaatimatul war a jul lamba daa nees marche la ci SL bi yóbbu jam ca Ahmada réew mu saret la may fas di ci roppi ay armada tey ma rap xëpp essence gàccoo maaj bu des kos jaag yi bëgg aki moo suufu si rap la ñuy yóbbu des kos caaxaan faxe freestyle taxawee na junj bi caaxaan faxe freestyle ñëw defar sa dund bi caaxaan faxe freestyle kéemtaan la ci xuntu bi caaxaan faxe EP la yëgal waa dund bi caaxaan faxe freestyle. Lyricalness vidéo bi nice na macha allah jaar na yoon gis nañu image yi set na son bi leer na nice alors son bi kan moo ko composé kan moo def réalisation ba mu mel nii. par rapport ak son bi mi ngi tudd Serous Rap freestyle numéro 1. parce que dañuy préparer suñu prochaine sortie EP Serous Rap EP. léegi ñu ne avant sortie EP bi dañ lancé bi ay série de freestyle bi moo nekkoon numéro 1 bi. par rapport ak production bi man maa def production bi à 100% presque. yow man maa composé musique bi ànd seeg benn beatmaker bu tudd Babs Beat. maa ko enregistré par rapport ak sama home studio bi ma def par mes propres moyens. par rapport ak clip bi maa ngi ko defee ak ay gars yu tudd Techno production. basé fële Tëngéej ñoom ñoo réalisé vidéo bi par rapport ak vidéo bi. bon dañoo gis ni gars yi def classique hip hop bi gars yi def underground hip hop bi à chaque fois dañ leen di reprocher côté image seen vidéo yi du am qualité seen vidéo yi par rapport ak scénario yi. ñun ñu ne ba ñu liree par rapport ak critiques yooyu yëpp ñu ne kon ci critiques yi gars yi di reprocher gars yi def classique hip hop bi
am na ay yoo xam ne mën nañ ko perfectionner changer ko mais am na loo xamante ni bii nii mënul deñ da ngay gis gars yi ñu leen critiquer par rapport ak seen ay code vestimentaire parce que dafa bokk ci. comme ni nga def nii quoi sol ay ngën di yére. parce que dafa bokk wane ay néegu ñaax ay baraak. non dafa bokk ci attitude ñiy def bu mbeeb parce que hip hop presque mën nañu culture la quoi. te culture dafa am façon de s'habiller dafa am une façon de s'exprimer dafa am façon boo xamante moom ngay communiquer loolu ci culture hip hop la bokk. that's right donc code vestimentaire bi dafa bokk ci culture hip hop. loolu nekkul lu ñuy dindi quoi. mais ci côté image ci côté réalisation vidéo ci côté beat ci côté mix ci côté mastering loolu à chaque fois dañ ko mën a di perfectionner par rapport ak fi àdduna di toll. moo tax par rapport ak vidéo bi ñu ne ci côté image dañ jéem a perfectionner andi ay images yu leer def ko ci atmosphère bu rafet comme ni nga wax léegi par rapport ak braak par rapport ak ndox par rapport ak ay pata waaw yooyu dañuy gis ni artistes yu bëri dañ koy def mais li leen di faussé ci loolu peut-être scénariste bi moo dul aay parce que dañuy gis ay Nigérians yoo xam ne bu ñuy job ay vidéo ci braak image yi day nice pourquoi pas ñun ñu wut qualité image yooyu quoi léegi ci loolu moo ñu poussé pour ñu def vidéo bu mel nii quoi. est-ce que jamono jii nii underground bi mi ngi jàll comme ni ñuy gisee artistes yu bëree léegi bàyyi nañu underground bi léegi loolu la ñuy woy mbëggeel xam nga sama xol tout ça rap moo mel na léegi boobu moo gën a jàll moo gën a fay est-ce que yéen seen rap underground bi mi ngi jàll ni mu war a jàllee. bon boo demee ci musique yëpp ci façon musique yëpp da nga ko fay fekk boo demee ci mbalax bi boo gisee mbalax maan yi nga xamante ni bi nii seen mbalax day conscient à chaque fois ñoom dañ leen di relégué en deuxième position. tey ay Ismaïla Lo ay Oberpen. ñooñu booy déglu seen musique dina am 2 wala 3 baat yoo xam ne yow dina la jariñ sa dund quoi. mais ñoom à chaque fois dañ leen di relégué en deuxième position ñi nga xamante ni bi nii ñoom ñooy woy ay caaxaan ñoom ñooy nekk ci kaw quoi loolu ci musique yëpp la boo demee ci mbalax da nga ko fay fekk boo demee ci hip hop bi fii da nga ko fi fekk mais ñun à chaque fois gars yi xam nañ ne ñun lu ñuy xaar nekkul ay visibilité bu bëri quoi daa am lu ñuy xaar daa am benn mission bu tax a jóg ñun musique bi ñuy def te loolu waruñu koo fayul quoi dañ ko war a maintenir du ko def mais dañ ne rap business booy rap yaa ngi investir pour génnee clip yaa ngi investir pour jël ay nit ñu ñëw taxaw ci clip bi tout ça son yi yooyu yëpp da ngeen koy enregistrement bi tout ça mais xaalis ngeen ciy def financement. est-ce que en retour bu ngeen nekkee di produire te amu leen ci benn moyen bi après xaalis bii tamit ñëw ci. est-ce que da ngeen mën a àggal li ngeen def. bu mbéb bi dafa am business tamit. du ma taxaw fii ne la non dañ koy def nii képp kuy def benn affaire yaa ngi ciy séntu retour ci benn revenu financier quoi. ñun ñu ngi def ay production sama projet ba mu génnee dama koo jaay. nga xool. projet bi ba mu génnee dama koo jaay. yaa ngi dégg boo ma woowee sa festival damay fay cachet. su ma tegee concert du ma def entrée gratuite damay def entrée payant kon cela veut dire que kon am na business quoi. kon musique bi ñuy def musique la boo xamante ni bi dafa conscient mais tamit ànd na ak business mais doo topp business bi ba mu rey conscience bi quoi ñun à chaque fois dañuy jéem a régulariser business bi par rapport ak conscience bi parce que business bi boo ko toppee moom moo lay imposer pour nga bàyyi conscience bi parce que daa benn public bi fu nekk boo xam ne ñoom conscience bi soxalu leen quoi. ñoom na rythme ñu TikTok ko def ko ay challenge léegi ñoom boo leen toppee ci mouvance boobu loolu day dem ba day rey sa conscience. da ngay wàcc sa yoon. te alors que ñun hip hop bu ñuy def avant business bi di ñëw conscience bi moo ko tax a jóg quoi. éveiller la population. après question financière bi soo ko teew. soo ko teew alors li nii nga ma jox moom mooy Lyricalness Caaxaan Faaxe. Caaxaan Faaxe moom kañ nga ko génnee ak ñaata titre la am. bon Caaxaan Faaxe EP ñu ngi ko génnee en 2021 avec 9 titres 9 titres yi maa ngi ko joobee Jigaraay di siyaare Mr Keef. am na 2 titres yoo xam ne J-pop laa ko joobee dama dem fay joob ko fa. parce que sama kër ak J-pop soriwul. mais presque la totalité de la production a été fait à J-pop à Jigaraay. par rapport ak production bi yaa ngi seen si kaw ñu bind suñu makkaan production. waaw suñu makkaan benn structure la. waaw. en même temps tamit suñu maakaan am na ay tailleur yu fa nekk suñu maakaan moo nekkoon buntu J-pop booy dugg J-pop am na benn place tailleur bu newoon foofu. loolu moo nekkoon suñu maakaan ñoom ñoo produire projet bi. di nuyu na ko dal ak manager bi Abdoulaye Ba quoi. alors gis nañ ni yéen a ngi ci affaire bi mais lii ñaata vidéo la génneegum comme que yéen da ngeen di génnee single après ngeen doog a def vidéo ñaata vidéo ñoo ci génneegum. bon projet bi en tant que projet bi amul vidéo. mais ba ñuy annoncé projet bi jotoon nañ jóg ñaari vidéo ñu doon annoncé projet bi. ban ak ban la. Macky am na benn son bu ñu jógoon bu tudd Macky Diop. Des élections. Dakar et ses environs sont le théâtre de violences entre opposants et forces de l'ordre. Des manifestations qui ont pour but d'exiger le retrait de la candidature de l'actuel président Abdoulaye Wade, jugé anticonstitutionnel par l'opposition. Au moins 6 personnes sont mortes depuis le début des violences.
Plusieurs dizaines de personnes ont également été blessées. 2012 ba ñu faaj ba jox cartel beneen kulus te ci waati yóbbu deuxième tour rab ba soppi nguur deret tuuru mawtu teew yóbbu ay nafsu lim bu sakkat saabu seen réew war a du teele bakkan xeex ba yéegal Macky jeunesse bi wane yeneen ak yi jëlee Sénégal ci yoon bu koy teg ci monarchie deke ñoo ngi dans paaka bu ñuy reddi dynastie Fay Sall ñëw na namp rab ci réew mi ana beneen sound beneen vidéo Macky joobul Macky Sall ngeen doon clash si mooy loolu day dellu si waat par rapport ak style musique bi ñuy def par rapport ak revendication bi par rapport ak engagement bi par rapport ak sur le plan social sur le plan culturel sur le plan politique est-ce que mën nga ma ñambal tuuti si Macky joobul parce que loolu doon Sénégal jamono ji texte boobu tib sa naa ko de day bëri sa bopp de telle sorte que sans bu amee 2 ans 3 ans sa ginnaaw rek après da ngay gën a focus yi gën a jege ci li jëm ci kanam en plus dafa am benn projet bu ñuy préparé ci répétition yeeg yooyu la ñu gën a nekk quoi alors bii nii moom mooy sa premier album waaw EP quoi EP mooy sa premier EP ok yow tamit mën nañ jaaraat tuuti mën nga wax tuuti sa jaar-jaar kan mooy Lyricalness fan nga la rap bi duggee lu tax nga choisir li nga xamante ne mooy underground. waaw Lyricalness benn boy la bu dëkk Guédiawaye influencé par le groupe Bionix parce que man biir koñu Bionix laa dëkk di ñaanal Sarenzo yàlla na ko yàlla gërëm te xaare ko àjjana. amiin ay tout temps que la ñu woon gis leen ñuy def hip hop par rapport ak style bi par rapport ak conscience bi. lu tax plaque yi rey seen morom mu plaque kenn plaque loolu nga nekk élève dégg loolu dégg ñuy cité ay présidents africains yi massacré seen population pour des ci gouvernement bi ay africains yi reyante seen biir pour luxe loolu da lay poussé pour nga dem xool loolu la moo ko waraloon. léegi de plus en plus ngay xuus ci conscience boobu da ngay xam ne kon musique bii nii nekkul benn musique bu ñuy teg ci boîte yi di ko fecc rek benn musique la boo xam ne musique bu conscient la. yow léegi boo yaroo ci atmosphère boobu noonu musique boobu influencé la. après mënoo topp lu dul conscience boobu quoi. effectivement léegi par rapport ak engagement Bionix jamono engagement yi rapajo sang yi ñu doon dégg loolu moo ñu influencé ba tax tey ñu gën a focus ci style musique bi ñuy def quoi. dama doon def salaam tamit bokk naa ci carrefour poétique bu nekk Africulture Ban def naa fa salaam bokk naa ci ay compétition foofu nekk naa double finaliste Ligue de Dakar bi. def naa ci presté naa ci ay spectacle salaam un peu partout fii ci Dakar. ci tënk Lyricalness noonu la quoi. dafa mel na mës naa la gis ci compétition hip hop awards boobu noonu ñu doon def dafa mel na mës nga si dem fa sore. waaw hip hop awards bi dañoo ba caaxaan faaxe bi génnee. dañoo sélectionné woon ci les 7 meilleurs EP. sélectionné ñu tamit parmi les 7 meilleurs lyricistes quoi. par rapport ak seen hip hop awards bi. parce que qualité EP bi donc lu ñu nekk underground ba financé EP bi jotee. dañoo xar suñu tànk tubéy financé ko d'une valeur de plus de presque 2 millions lañ ci def. 2 millions réaliser ay vidéo job son yi parce que 14 son la conception jeget bi. conception bi lii rek commande bi ñu ngi ko defee depuis la Chine. si dans benn gaan bu nekk Chine moom ngay envoyé cover bi moom mu programme la ay clé USB la quoi. moo nekk nii. waaw depuis la Chine. mais lii c'est moderne ah. lii day wane ni. industrie hip hop bi des na quoi parce que artiste bu demee bay génne ay clé USB def commande bi depuis Chine. te lii nii hip hop bi bu nekkoon industrie lii nii waroon nañoo am ay usine wala ay gars yu koy defar fii. yu koy defar bien sûr donc lii nii preuve la bi wane nii donc hip hop Galsen industrialisation bi ñuy wax. des na dafa des lu bëri quoi. des na trop. ok alors lii nii nga ni 2 millions def nga ko si li nga xamante ci lépp par rapport ak réalisation vidéo yi par rapport ak conception. sound yi par rapport ak conception cover bi par rapport ak clé yi par rapport ak sortie projet bi transport journaliste yi par rapport ak bâche yi par rapport ak tiset yi lépp boo ko évalué woon day toll si loolu quoi. alors loolu ba nga loolu ginnaaw production yi nga jotoogum def ki tourné ki vidéo def ay sound alors ñaata concert nga defagum boobu ba tey. yoo xamante ni concert yi bëri na festival yi bëri na concert yi bëri na doo ko mën a lim. parce que nous sommes sollicités un peu partout. récemment géy nañ ci fête de la musique bi amoon ci année bi. géy nañu récemment ci show of the year. bu nit dof teg fii arène nationale. loolu bokk na ci show yu gën a ngand ci Sénégal loo xam ne artistes yëpp dañuy rêvé géy fa. géy nañ fa tout récemment dañuy géy ci un peu partout dañuy sollicité ci ay concert dañuy sollicité ci ay festival. yow fan mooy sa màkkaan foo xamante ni tey jii mooy sa siège actuellement sa fief. man instant bi maa ngi dëkk Massa Ndiarème kon Bionix. d'ailleurs sama gàlle maa fekk sama home studio boo xam ne je l'ai réalisé. nu mu tudd Seydou Rap Production. Seydou Rap Production. foofu ngay dooree. voilà instant bi nii production yi njëgeen yëpp maa koy defal sama. maay composé bi di maay job prise bi. maay def lépp par mes propres moyens
loolu tamit benn kii la bu may lancé waat bépp artiste boo xamante ni bii nii yaa ngi nekk ci hip hop bi. nga bañ a wéeru ci ay grand di daw seen ginnaaw pour xaar ci ñoom benn financement projet di daw si ñoom pendant ay 5 ans ay 6 ans gis nañu ay artistes yu bëri yoo xam ne loolu bokk na ci li freiné seen carrière bëgg benn production tax dem ñuy fréquenter benn structure ba ay yenn affaire ay. maanaam chantage yi am xam nga mouvance drogue bi këf la nga kii tux benn zone yamba jox la ko nga dem ba adhéré ci loolu ba yàq sa carrière am na ci ay preuve yu bëri yoo xam ne loolu moo leen ko teg mais ñun dañuy def suñu bopp référence pour bépp jeune rappeur boo xamante ni bii nii bëgg nga def carrière parce que ñun ba ñu bëggee réaliser suñu propre studio dañoo dem joobi wuti suñuy propre moyen teg suñu propre studio suñu propre moyen xaaruñu financement xaaruñu fond xaaruñu ministère xaaruñu dara suñu projet bi 100% ñoo ko réaliser suñu bopp suñu studio bu ñu teg 100% ñoo ko réaliser suñu bopp. alors nga ni am na ñoo xamante ni ñoom dañuy topp parfois ci yenn ginnaaw grand yi ba tax ñooy dem bay dugg ci ay chantage ba tax ñu leen di dugal ci yoo xamante ni ay tux ak lu ne mi ngi ci biir kon rap bi am na yooyu yëpp ci biir. si am na loolu dafa nekk loo xam ne sujet tabou la par rapport ak milieu bi. wala dafa nekk loo xamante ni bi ni artistes yi tourné autour ñoo koy xam mais dafa nekk loo xam ne tamit lu ñu dénoncé la quoi parce que bëri na ay artistes yu bëri talent yoo xam ne yenn chantage yu ñu subir wala yenn production yu ñu xaar ci yenn structures yi moo dem ba yàq seen carrière briser seen carrière totalement ñii wàcc ci liggéey ñii am ci ñi nekk ci ay dépression xam nga ñi nekk ci ay dépressif ñii dem ba maanaam sur le plan social amatuñ njariñ parce que boo fréquenté hip hop yi nekk ci benn 10 ans benn 20 ans amoo production sa gàlle am lu la fay xaar day dem ba yow loolu day kase benn rupture sa diggante ak sa famille quoi da ngay nekk benn genre wëndëng boo xam ne da ngay tambambaalu ci mbedd mi te loolu ñu bëri ci ñoom manque de moyen ak di fréquenté foo xamante ni bi nii en revanche du leen dugal dara moo leen ko teg quoi. alors léegi ku ne xam na ni rap léegi jamono ji ñu ne rap showbiz la parce que dañ ni am na loo xamante ne moo gën a yomb maanaam mooy showbiz bi woy mbëggeel tout ça pourquoi yéen rappeur underground du ngeen jéem a focus ci yoon boobu nga xam ne moom la population bi di consommer. non ay kii la quoi ay branche la quoi loolu laa doon leeral léegi. ne maanaam képp kuy dugg ci musique bi. après yaay choisir branche bu la neex. parce que hip hop am na hip hop commercial. am na hip hop boo xamante ni bii nii mu nga fa nekk di pervertir comme ni ko Kaane di defee boo demee da ngay gis ay Lil Nas X. genre hip hop bi ñuy def bokkul ak ay Onyx hip hop bu ñuy def ñun dañoo choisir def style musique bu tudd boom bap ci biir style musique boobu noonu ñu choisir. di développer ay thèmes yu conscient yoo xamante ni bi nii dañuy xeex drogue am nañu ay engagement politique booy xool par rapport ak alternance fi jaar yëpp hip hop bi am na lu mu ci def lu bëree ba récemment li daaneel Macky hip hop bi am na lu bëri lu mu ci gée gis nga nit dof ki la influence bu mu ci amoon gis nga ay kilifa kër gi influence bu mu ci amoon maanaam waaw rap moom dafa nekk moteur de la société. si dafa nekk benn musique boo xamante ne bi nii c'est une musique boo xam ne c'est dafa c'est 100% engagé. contrairement ak ay salsa yooyu ay musique yoo xam ne ay musique day divertir quoi mais hip hop rap ak reggae dafa nekk musique boo xamante ni bi nii musique bi éveiller conscience la musique bi révolutionnaire la musique bi revendiquer la musique boo xamante ni bi nii à chaque fois day casse quoi musique bu engagé la. te doo daw ci ginnaaw kenn. yee noonu la fa demee. alors tey mbokk yi ma présenté waat leen ki nga xamante ni moom laa dalal moom mooy Lyricalness tey nag li tax ma dalal ka fii wax naa leen ko ci tàmbale bi maanaam dañu gis vidéo boo xamante ni mi ngi circuler un peu partout ci réseaux sociaux yi ci internet fépp foo dugg ñu ngi koy waxtaanee ba sax jot na am ay retour yoo xamante ni yu jéggi dayoo ay wax yoo xamante ni tey jii ñu bëri xamuñu ko woon ci niveau hip hop mais grâce à vidéo boobu noonu di circuler un peu partout nga xamante ni Lyricalness moom moo ko def nit ñi commencé nañ xam lan moo nekk en réalité si li nga xamante ni moom mooy hip hop rawatina fi nga xamante ni mooy ci culture urbaine rawatina fii ci Guédiawaye tey balaa ñuy sori dañuy dem seetaanandoo vidéo bi nga xamante ni moom moo waral tool yi delluwaat si plateau bi. Yes, salaamaaleykum. This is your boy Mr. Lyricalness aka de la Underground aka Mr. Lank ba tëdd ci naaj ba aka Mr. Boom Bap number one. dañoo bëggoon def benn vidéo bu ndaw par rapport ak événement yi xew fii récemment Guédiawaye mi festival Guédiawaye by rap bi J-pop comportement Fou Malade vis-à-vis ak yenn artistes yi nekk fii biir Guédiawaye quoi. parce que durant toute semaine festival bi dama jot ay appel yu bëri Ness ban jour ngay gérer ba festival bi jeexee jot naa ay appel yu bëri Ness lu tax géewoo loolu tax ma ne naa def vidéo bi leeral yenn gars yi doon laaj pourquoi Ness géewul pourquoi yeneen artistes yi nekk fi biir Guédiawaye géewuñu parce que tout simplement
artistes yooyu noonu se sont vus boycottés par Fou Malade quoi parce que tout simplement yàlla dafa sàkk Fou Malade defal ko xel defal ko xalaat defal ko gémmiñ muy wax yàlla sàkk yeneen artistes defal leen xel defal leen xalaat defal leen gémmiñ ñuy wax ñoom seen opinion ak opinion Fou Malade am ay divergence Fou Malade ne leen yéen dootoo leen jouer ci benn festival bu am biir J-pop parce que vous refusez de faire allégeance en moi vous refusez de vous soumettre en moi te loolu du yoon loolu du dëgg loolu lu injuste la lu ingrat la jóge ci Fou Malade jëm ci yenn artistes yi quoi benn personnage bi wër fépp ne moom démocratie lay prôné ne moom liberté d'expression lay prôné ne type de sénégalais bu baax bi lay prôné boo demee ci yenn ONG yi wala ci yenn ambassades yi boo demee ay fonds démocratie moo lay dundal durant toute l'année ay financement yu jëm ci liberté d'expression moo lay dundal pendant toute l'année boo demee ci yenn plateau yi jàkkaarloo tu te réclames comme un démocrate te alors que tu ne crois pas à la démocratie tu ne crois pas à la liberté d'expression parce que yow boo gëmoon liberté d'expression mun nga taxaw wax benn affaire Lyrical Ness taxaw ne Malal li nga wax gisee ma ko nii nee laa ko gisee te loolu du yàq dara seen relation mais yow bëggoo loolu quoi da nga bëgg a taxaw imposer Guédiawaye fii benn dictature te réussir nga ko presque pendant 10 ans tu l'as réussi depuis ba gars yi sampee J-pop ba tey képp koo xamante ni bii nii yow da nga taxaw wax moom mu taxaw wax yow nga gis ne moom lu mu wax ak li nga wax méngoowul da nga koy génne J-pop da nga koy bundu xatal da nga yónni ay boy ñu dal ci kawam loolu dem na sax ba jéggi Guédiawaye bi kese dem na ba dem si yeneen saayet yi bépp artiste bu def sound sax classe la si wala mu wax publiquement Fou Malade lu mu wax ànduma si à chaque fois da ngay dal ci kawam ba Bibson di nekk waxee naan fii noonu nga defoon yabal ay gars yu song Bibson ba xumaan def nga ko daga ay njañam def nga ko Gaston def nga ko ak Milka def nga ko ak Zendeng def nga ko ak B-Boy def nga ko ak Double Cerveau def nga ko ak gars yu bëri fii ay qualifiés yëpp pourquoi ñu jël recul parce que dañoo sentir na yow à chaque fois da nga leen di jéem a occulter quoi te loolu du yoon avec ñun nag loolu ça ne passera pas quoi parce que réussir nga ko si yeneen gars yëpp mais ci ñun doo ko réussir parce que yow J-pop yow J-pop nekkul yow yaay roi bi nekkul yow yaay empereur bi J-pop yoroo titre foncier J-pop simple président structure bi nga quoi simple président J-pop nga doo roi doonoo ko say waajur doonoo ko say mbokk doonoo ko fenn J-pop espace la boo xamante ni bi nii population Guédiawaye bi yëpp ñoo ko bokk ñu jël ko teg ko ci loxo structure J-pop bi nga xamante ni bii nii tey J-pop bu amee c'est grâce à Bionix ñoom ñoo tax tey J-pop am yow président J-pop nga te depuis 10 ans saa bu gars yi ne dañuy dem assemblée générale pour définir bureau bi da ngay teg ay manigance woo sa booy financer leen pour jox leen ay cible pour ñu dal ci kaw yeneen gars yi depuis 10 ans loolu nga def yow mënoo réclamer benn démocrate ba pare depuis 10 ans ñu ne J-pop musu am assemblée générale pour définir bureau bi ñan ñoo fay nekk J-pop tey boo fa demee 5 personnes yu fa nekk yëpp mel na ñuy doxal lenn moo leen fa téye mooy ils ont fait allégeance en Fou Malade loolu moo leen fa téye mais amul benn traçabilité amul benn fiabilité par rapport ak fonds yu dugg J-pop fi muy jaar yenn gars yu taxaw réclamer loolu noonu pour mu leer du ma tudd seen tur mais ils se sont vus chassés de J-pop yenn booy dañoo mujj dem kaaw ba toog fa parce que dañoo taxaw ne non xaalis bi dugg J-pop foog ñu leeral ko lii dugg na fii te gisuñu ne dem na fi mu war a dem. alors mbokk yi gis ngeen vidéo ñoo ko seetaanandoo Lyrical Ness gis nañ vidéo bi nga ci attaque nga xamante ni mooy Fou Malade Malal Talla rawatina ci gestion bi nga xamante ni moom lay doxalee ci J-pop ba ak Fou Malade mi nga xamante ni taxawaay bi mu am ci réew mi ñu gis ko bu baax a baax muy défendre droit de l'homme muy défendre ak yelleef muy défendre li nga xamante ni mooy insécurité défendre lépp loo xamante ni day nasaxal askan wi tey jii ñu ñëw nga gis nga def vidéo posté ko ci réseaux sociaux yi lan mooy problème bi. yee par rapport ak vidéo bi ñu def par rapport ak gestion Fou Malade ak J-pop pour préciser Fou Malade amuñu benn problème en tant que Fou Malade. parce que yàgg na def ay propos yoo xam ne ànduñu seeg moom teewul dañ ko bàyyi ak moom mais suñu problème ak Fou Malade ak li waral vidéo bi mooy la gestion de Fou Malade par rapport ak J-pop. J-pop dafa nekk benn structure boo xam ne c'est une structure publique ce n'est pas quelque chose qui est privé par rapport ak Fou Malade lépp loo xam ne c'est privé par rapport ak lui par rapport à sa carrière par rapport à sa famille loolu amuñu ci benn revendication bu ñu ciy def. sa yoon newu ci. mais loo xamante ni bi ñëpp a ko bokk ñu nekk ay artistes nekk biir Guédiawaye par rapport ak gestion J-pop ñu gisee benn gestion la boo xamante ni bii nii depuis 10 ans
donte ñun commencé wuñ sax critique boobu gis nañu ay gars yu fi commencé woon depuis 10 ans ñenn ñi ñu ko doon kaas ne lii fu mu jëm du yoon mais ñun récemment dañoo taxaw gis ni affaire yi à chaque fois day gën a aggravé wu. day gën a aggravé wu ci vidéo bi quoi. mais yow 10 ans yaa ngi ci ji ba yaa ngi woon foofu noonu mosoo taxaw revendiquer te ni nga waxee léegi ku ci mel na Gaston man xam naa ko ci ku ci mel na Maxaali Jamrat nekkoon na yàgg di xeex lu mel noonu ba tey jii nga dogaat taxaw mu mel na li nga jéewul ci festival Guédiawaye Baye Rap bi moo tax nga commencé commencé wax ndax yow dafa mel ne loolu noonu nga wax ci vidéo bi tout à l'heure. par rapport ak vidéo bi ñu def ci J-pop li ko waral mooy li ma la expliqué léegi maanaam J-pop par rapport à sa création J-pop a été initié par le groupe Bionix. Par le biais de Sarenzo. parce que instant boobu waa Bionix ak waa Bad Blindé dafa amoon ay tiraillements yu amoon foofu. mais par rapport à la maturité de Sarenzo moom moo gis ni tiraillements yi nii fu mu jëmee hip hop bi. la mooy tiraillement soo maanaam dañoo amoon ay classante seen biir quoi. parce que ñaari groupe la woon ñaari groupe yu mag yu ne woon biir Guédiawaye la kii xëcc fii moo amoon ay tiraillements seen biir mais par rapport à la conscience et à la grandeur de Sarenzo moom moo dem gis Malal ne ko dañuy jël suñu divergence ñu teg ko à gauche. ñu jéem a teg loo xamante ni bii nii ce sera bénéfique par rapport à tous les acteurs culturels yu nekk fii biir Guédiawaye création J-pop loolu moo ko andi par le biais de Sarenzo. léegi par la suite ci lañ demee ci ay ci assemblée générale bi def élection par rapport ak li fa am yëpp kenn mënu ko nettali. ci la Fou Malade nekkee président bi foofu. la moo fa am maanaam kon dafa mel. non dafa amoon ay tiraillements par rapport ak élection Malal. amoon ay kon ñu bëri nangu wul woon Malal jiite ci. non dafa amoon ay gars yu bëri yu doon revendiquer pour nekk président bi. mu am ay tiraillements ñu dem ci ay vote ñi d'accord ñu ci Malal ñi ne kii la grand DRK ay Jamra kenn ko nekk xëcc par la suite ci lañ nommé Fou Malade mu nekk président association Guédiawaye hip hop. léegi sur le plan administratif ñoom bu ñu respecté woon parce que da nga wax léegi Fou Malade par rapport ak li muy incarné. à travers les médias. parce que ñu ngi koy gis fi nga xamante ni moom mooy ci TFM dama koy cité ci télé yeeg yeneen ak yeneen muy def li nga xamante ni mooy conscientiser askan wi di wax loo xamante ni mooy day défendre cause noble. tey jii télé bu mel na TFM ñu jël ku mel na Fou Malade gis nañ xam-xamam ak compétence am moo tax ñu bàyyi foofu tey comment nga mën a ñëw taxaw nit moom da nga koy taxaw di taxaw di jàkkaarloo moom naan ko lii ak lii si session am. ok bonne question par rapport ak Fou Malade li muy incarné à travers les médias ak sa gestion à travers J-pop lu c'est contradictoire quoi lu contraire la. parce que li muy incarné fii. ak caractère yu muy prôné fii ci J-pop bi ak li muy wax ci médias yi bokkul dans les médias dañ koy gis muy prôné démocratie kenn ku nekk am nga sa opinion wax ci dëkk bi ni muy doxee. boo gisee ni ministère bi li muy def du yoon am nga libre opinion nga taxaw lii ànduma si. wala lii fu mu jëmee dëkk bi du yoon. liberté d'expression ci Y'en a marre maanaam bokk nañ ci ñi nga xamante ni bi nii ñoom dañ cee xar seen tànk. waaw c'était en 2011. par rapport ak ñoom. par rapport ak liberté d'expression par rapport ak démocratie par rapport ak transparence ci benn gestion fu xaalis di dugg dafa war a leer Y'en a marre def na ay formation di wax nit ñi ne bépp population am nga droit dem ci sa mairie laaj ko. gestion mairie bi. ni ñuy doxalee dërëm bu nekk fu mu dugg. loolu ñoom ñoo ko prôné def ko ci xelu nit ñi ci kaw mais boo ñëwee ci par rapport ak à la gestion de J-pop il n'y a amul démocratie foofu. amul liberté d'expression. lan la amul assemblée générale amul dara loo pendant ces 10 ans j'ai dit dans ma vidéo pendant ces 10 ans il n'y a jamais eu d'assemblée générale. parce que l'assemblée générale fu bëggoon am parce que assemblée générale mënul am fekk ça doit se passer à l'interne ñu ne ci biir ñoo ko mën a def. te pour nga ne ci biir il faut que nga am benn carte membre bi wane ne yow adhéré nga ci structure bi. ñu ko njëkk a tenté. léegi yow an sa carte membre yow. ñu ko njëkk a tenté pour assemblée générale boobu noonu. parce que da ngay assemblée est-ce que amul sa ginnaaw. parce que yow li ngay wax nii soo nekkulee ci biir bureau ba mënoo ko xam kon yow an sa carte membre buy wane. assemblée générale bu fa naroon a am ce sont des personnes qui possédaient des cartes membres. ñoo ko tegoon ñoo ko initié woon. mais mujjul am par la suite ci lañ xamee ni képp ku bénéfique ci carte membre. am nga droit taxaw. wax par rapport ak structure bi par rapport ak organigramme structure bi ci lañ bloqué carte membre. léegi yow lim pendant loolaa la par rapport ak. léegi yow est-ce que yow am nga carte membre wala amoo carte parce que tout récemment ils ont Fou Malade a bloqué l'accession au carte membre à la carte ci par rapport ak carte membre. parce que carte membre il suffit que nga am ko il suffit que gars yi am ko ñi ko yor nekk ci biir structure bi ñoom am nañ droit taxaw ne
par rapport à l'organisation structure bi dañoo bëgg ñu taxaw ci mais bu fekkee yow carte membre boobu noonu yow possédé woo ko kon nekkoo personne boo xamante ni bi tu es interne par rapport à cette structure maanaam looloo tax yenn changement yi mënatul am parce que carte membre yi dañ koo bloqué mais carte membre bi lu ñu ko bloqué J-pop dafa nekk structure boo xam ne c'est public c'est pas privé l'espace bi ñu jox J-pop c'est un espace dédié à toute la population de Guédiawaye structure bi ce n'est pas une structure boo xamante ni bi c'est privé boo xam ne da ngay dem fekk fa turu Almami Talla da ngay dem fekk fa J-pop boo xamante ni bi nii gis naa ci benn communiqué récemment ñu ne J-pop regroupe 150 artistes et 500 membres donc une structure qui regroupe 150 artistes et 500 membres doit y avoir une organigramme doit y avoir une assemblée générale tous les 2 ans wala tous les doit avoir une gestion une direction en général am lépp bépp fonds bépp financement bu fay dugg mu am traçabilité ñu gis ne millions yi fii la dugg ñii ñoo ci bénéfice ci biir projet bi bañ koy adressé ONG bi dañ ne ko fii la war a yegg na fa wala yegg fa mu am ay traçabilité mais amul benn traçabilité bu fa am par rapport ak fonds yu fay dugg pour yow Fou Malade ba mu nekkee si bopp J-pop ba léegi amul benn traçabilité ci lim fi jot a nekk 10 ans yi nga fekkee amul benn page J-pop à travers les réseaux sociaux à travers le compte les comptes de J-pop à travers les comptes de J-pop yooyu dem fekk fa benn bilan par rapport ak benn fonds bu fa dugg par rapport ak amul te loolu noonu dafa waroon nekk lu accessible par rapport bépp acteur culturel bu nekk si barab parce que structure bi si les reconnu sur le plan administratif bu ko état reconnaître dafa war a am transparence mais 500 membres financière am waaw mais léegi 500 membres yi nga tudd léegi nan lañ def ba am 4 membres comme que non ces 500 membres ce sont des membres fictifs la ce sont des membres fictifs looloo loo xam ne dañ koy bu ñuy dem ci ONG yi loolu la ñuy proposé bu ñu tegee benn festival bëgg journalistes yi ñëw fiche boobu lañ leen di présenté ne 150 artistes la 500 membres mais képp ku dëkk Guédiawaye xam nga ni J-pop ne compte pas 500 membres au niveau national et au niveau international la ñu wax où sont les 500 membres ces 500 membres doivent être actifs. ñu xam leen quoi ràññee leen. xam nañu ñu ngi ci biir structure boobu noonu. donc si c'était vrai ces 500 membres devraient être actifs nga gis leen ñu yor ay activités mais J-pop ne compte pas 150 artistes ni 500 membres. mais est-ce que ay preuve la ñuy def ci dossiers yi pour mën ko soumettre yenn ambassades yi pour mën ko soumettre yenn ONG yi pour en retour bénéficier wu ci ay fonds quoi mais loolu c'est totalement faux. mais est-ce que yow sa wàllu bopp du li nga amul ci carte membre yi moo tax ngay ñaxtu wala li nga géewul ci concert bi wala lan moo tax amoo kan lan mooy justifier sa ñàkk am ci carte membre yi nga xamante ni moom la ji bi bon par rapport ak carte membre yi une fois que J-pop est une structure publique pour bénéficier d'une carte membre pour être actif wala bénéficier d'une carte membre pour ñu programmer ci concert loolu nga koy jël nga sànni ko fële parce que c'est une structure bu privé la bu public la ñoom bu ñuy dem ci ONG yi ne dañoo bëgg a teg festival dañ naan festival bi dañ koy teg biir J-pop biir Guédiawaye festival bi dina regrouper 15000 personnes yu ñëw di ko seetaan. waaw donc loolu une fois ñu proposé ko. partenariat yi waaw proposé ko ONAS. l'ONAS proposé ko port. par rapport ak financement yi waaw bàyyi publicité bi waaw. par rapport ak pour jot ay financement donc une fois loolu am rek dañuy jël carte membre ñu teg ko na lee parce que artistes yi fa ñëw di jouer yëpp artistes yi fay invité yëpp bu ma la wanoon artistes invité yëpp amul kenn ku si bénéficier wu carte membre kon bénéficier d'une carte membre warul nekk justification pour Lyricalness dafa war a am carte membre bu jouer non Lyricalness dafa war a am carte membre pour wax ci organigramme J-pop non loolu ay bluff la ñu teg rek J-pop comme que structure publique la dañ ko war a teg ci norme yoo xamante ni bi surtout les artistes de Guédiawaye parce que bëri na artistes yoo xam ne seen carrière yàqu na J-pop bokk na ci influence